mbokki julit yi mbokki taalibe yi salaamun minallahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama sopp ak wóolu ak doylu ak yaakaar ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. di leen nuyu di leen siyaara di nuyu nit ñépp di nuyu mbindeef yépp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi defal tawfiq ba ñu mën a toog di wax ngeen di ko dégg. di am mbégte nag toogaat fi tey ngir waxtaane leen ci njariñ yi nga xam ne moo soxal doomu aadama te sunu borom def ko. waxtaan ci tawat su yaatu soo xam ne tawat su yàgg la te yaatu léegi ci jamono ji ñu di ko tuddee cancer. loolu ci lañ bëgg a waxtaan ndax lu yaatu la te nit ñi di ci financé xaalis bu bari te du tax ñu wér. te mel ni xam-xam dafay nekkut wala xam-xam dafa jàngalewut. loolu lépp ci des a ginnaaw doomu aadama ak ci pexe doomu aadama la. sunu borom bi mu bindee àdduna ngir doomu aadama war fee nekk daf ko fee defal bépp moyen bu mu soxla woo li feeg nit a ngi dund ci kaw suuf. mu bind moyen yooyu disponible ko maanaam jàppandal ko ay junniy at mu door a sàkk doomu aadama indi ko ci àdduna. Adama alayhi salaam bi muy wàcc fii ci kaw suuf fekk na fi moyen yépp disponible. waaw ndax bi yàlla bind àdduna pour nit a tax doomu aadama man fi nekk ngir jaamu ko. ci biir jaamu googu ngir mu mën a xam kan mooy sunu borom subhanahu wa taala mu defal ko lépp luy tax jaamu googu mën a nekk ak nekkam ci àdduna mën a jàppandi. daanaka sax sooy waxtaan effort bi sunu borom def ngir doomu aadama nekk ci àddina da ngay mujj gëlëm yow bootul nga bàyyi lépp. waaw wa xaddara fiha aqwaataha fi arbaxati ayaamin sawaan li saailiin. bépp moye bu doomu aadama soxla woo ci kaw suuf yàlla def na ko fi ay junniy at mu door a bind mbindee fi wàcce aadama ci kaw suuf. kon benn tawat bu të nekku fi. buñ fayut moo fi nekk ak tawat yoo xam ne dañ ciy commerce yoo xam ne pour économiste rek la pour économie rek. waaye tawat yi yëpp yàlla bind na garab yu koy faj ndax yàlla moo ko waxal boppam. ak lu tawat yi bari tawat boo indi rek garab yi koy faj ëpp nañ téeméer. lu koy faj ci gàncax waxuma na garab yi nit ñi defar gàncax laa wax yàlla defal boppam. waaw fii yàlla li mu sëmbërtal ci xéewalam ak taraangaam ci doomu aadama ëpp na nit ku ne ma nga ci am ay tool. tawat bii ñuy tudde cancer nag benn la ci feebar yi nga xam ne nekkul feebar bu bees ci feebar yu yàgg yi la bokk. bi doomu aadama doy dox ci kaw suuf ba léegi cancer mi ngi fi. ak sarataan maradu sarataan moo xam canceru yax la moo xam canceru sadit la moo xam canceru deret la moo xam canceru der la moo xam cancer la boo xam dafa dal ci benn organe di ko lekk muy dem. bi doomu aadama doxee ci kaw suuf ba léegi tawat sàngi nekkul tawat su bees ba tax nit ñi di fir-firi médiatiser bi ñu ko médiatiser nag loolu mooy économie bi ci nekk waaye nekkul tawat bu bees ku judd rek fi nga ko fekk. kaw suuf si bi fi nit di dox ba léegi tawat yi ñu wax yépp ñi ngi fi yépp ngi fi. bi nit amee rek la tawat yi am. kon tawat bu bees amul. bu ñu médiatiser bu ñu yaatal moo fi am. tawat yépp tamit ñoo am garab. yàlla tamit bindu tawat pour rey nit ñi déedéet sabab la ci. ni mu bindee tawat muy sabab feebar muy sabab pour nit mën a faatu noonu la binde yeneen sabab pour nit mën a dund.
yonente yàlla Muusa alayhi salaam jàngal nañ ko ba tàyyi bi mu feebaree sunu borom wéral ko mu sans garab sans benn médicament dafa tawat rek wér mu tawataat di xaar sunu borom wéral ko yàlla na ko déedéet tegtal ko gàncax mu dem jëfandikoo gàncax googee wér mu tawataat toog wér mu dem jël garab wér mu laaj sunu borom lu tax yàlla ne ko bi nga njëkkee feebar ma wéra la dama laa bëgg woon sama kattan al qudratul ilahiya dooley sunu borom ji nga xam ne tàmbaliwul fenn yéemuwul fenn te dara tëwu ko yàlla na ko sama doole laa la bëgg a wan sama kattan sama force bi nga xam ne dara tëwu ko lu ma neex mën naa koo def sans sabab mu wéral la bi nga tawataatee ma tegtal la gàncax dama la bëgg a jàngal xekkam xam-xam alxilmu la science pour war na leen duma bind dara ci neen wa maa xalaqna samaa wal ard wa maa baynahuma baatilan yàlla nee na amul lu nekk ci ñaari royal yi maanaam diggante asamaan ak suuf ak ci diggante bi lu ma fi bind loo xam dama ko bind ci neen déedéet lu mu bind rek am na lu tax ma tegtal la gàncax pour jàngal la xekkam xam-xam ne du ma bind ci sero yàlla du bind ci dara lu mu bind rek am na lu tax mu bind loola te yàlla du bind ci kaf yàlla du kaf du fo du fowon lu mu bind rek dëgg la afa xasibtumu annama xalaqnaakum xabasan wa annakum ilayna la turjaxoon ba ci nit ñi sax yàlla bind leen ci caaxaan daf leen bind pour ñu jaamu ko mu jox leen moyens yu koy jàppandal maanaam ay mbir yu bari yuy tax jaamu ko mën a nekk doon dundu doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf yàlla kafut caaxaanu nit rek ay kaf ak caaxaan mu ne ko nga tawataat dem jëfandikoo gàncax ga ma doon jàngal wéroo dama la bëgg a jàngal sama sañ-sañ mooy yàlla dafa am sañ-sañ yàlla rek moo am sañ-sañu lu ko neex def te dara du ko ci fekk ndax boo mutoon sañ-sañ mën naa def dara ba noppi te du ko mën a dindi loolu nit lay dal waaye da dal suñu borom bi nga xam ne moom mooy alxasiisul jabbaar al mutakabbir kàttan dëgg ak doole ak rëy suñ ko wax yàlla sunu borom la ku dul yàlla nag fekkoo ko ci yàlla nag dama la bëgg woon sama sañ-sañ na lu ma def bu ma neexee dindi ko te dara du ma ci fekk te dara mënut a dox sama diggante ak loola moo tax nga tawataat dem jëfandikoo gàncax wéroo ma bëgg laa wan sama sañ-sañ sunu borom ci sañ-sañam boobu nag dana ci jëfandikoo nit feebar mu wéral ko saa muy jër garab ci sañ-sañ suñu borom boobu moo tax amul benn garab amul benn feebar bu të feebar yépp mën a wér ndax sañ-sañu suñu borom faxaalun li maa yuriidu doomu aadama mooy bañ a wéral moo dul mën a faj mooy ñàkk xam-xam mooy néew doole moom la xelam am fu muy yem waaye xam-xamu suñu borom sañ-sañu suñu borom doole yi suñu borom kàttanu suñu borom lu mu dugg jeexal ko kon bu la kenn perturbé ci feebar sàng mënta wér feebar sàng ko mu la da ngay faat loolu amut yàlla bindul feebar ngir rey ci nit ñi pour ne da cee néew doole yàlla ku mu bëgg a rey la sans ñiy feetu ci lu dul feebar moo ëpp li deewagun ci nit te feebar reyu leen ñu ëpp fuuf yàlla ragalul kenn ba di la dabu ci ay feebar wala bëgg raa rey tax mu teg la feebar déedéet yàlla ku mu bëgg a rey la te du mujj fenn yàlla képp ku mu bëgg a def musiba def la ko ku mu bëgg a defal jàmm def la ko waaw waaye yem sa xam dina falaa kaasifa la waaye wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadli yusiibu bihi man yashaa min ibaadihi wa huwa rahim yàlla bis bu nammee ci yow ak wér amul feebar bu la mën a rey bu nammee ci yow dee nga feebar nga ñàkk feebar da ngay dee yàlla ragalul kenn ba di la dabu ci ay feebar ak di la dabu ci ay accident di la dabu ci ay inondation wala yooyu déedéet loolu sabab rek la waaw dara tëwu ko ba tax mu naan dalay rey di ko jaare ci feebar déedéet feebar yi ay sabab la sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne walaw shabar alxaatilu ala almaqtuuli
la maata al maqtuulu fi saaxati ki ñu rey ki ko rey bu ko reytoon du weesu waxtu woowa. loolu pour mu dugg ci bopp nit ñi. feebar du rey yàllay reye. yàlla tegula feebar bi ngir man laa rey bu ko neexee rey la sans feebar rey la ba reyaatoo la te du mujj fenn ndax moo la moom sàkk la. loolu jullit da ko war a gëm bu la ko ab tubaab weddiloo bu la ko kenn weddiloo. yàlla la moom tubaab yi moomuñu la. yàlla la moom ñi jàng ay tubaab moomuñu la. yàlla la bind sàkk la jox la li gën a riis muy ay cër yoo xam ne mënu ko am faneen. loxo original amul fenn, bët noonu, tànk noonu, biir noonu, nopp noonu, bakkan noonu, gémmiñ noonu, bopp noonu. yooyu kenn amu ko, yàlla rek ko am. jox la ruugu seer dugal ko ci sa biir yaram ngay dund. kooku nag la mu wax kenn du ko wecceeg waxi mbindeef. mbindeef moom ko doyadi la. te nag lu waay bari bari xam-xam fu sa xam-xam yam am na ko fa tàmbalee jëm kaw. kenn xamul lépp dafay am loo xam kee xamlee kee xamlee kee xamlee moo tax nangam amut ak nangam mëneesu ko. loolu ci doyadi doomu aadama ci faiblesse doomu aadama la. ci faiblesse doomu aadama la. waaye woo foofu kullu si xilmin xalim lu waay bari bari xam-xam am na ku la xam-xam. moo tax feebar sàngam mënta wér moom ci néew xam-xam ak ñàkk xam ci la bokk. nit mën na am lu mu xam mais mën na ñàkk xam mooy lam jàpp ne kenn mënu ko faj loolu la xamut waaye am na ko xam moom. alhamdulilahi nag ci xéewalug lislaam ak ci ndimbalu lislaam sunu borom parawaar lépp teg ko fi. dara du fi lu bees. lislaam parawaar na lépp. alxuraan téere bii yàlla da cee dëxëñ lépp luy faj nit ci kaw suuf tudd ko muy ay xeet yu bari yu dul jeex. faj googu nag la ci jiitu te gën ca mooy meññiit ndax meññiit lu complété la lu noppi la. usuliyan jóge ci sunu borom direct doomu aadama laalu ko nga xam ne ci ilhaamu sunu borom la ñore. muy meññiit moo jiitu ci faj doomu aadama moo jiitu ci dundal ko. moo tax yàlla tudd ko ci alxuraan ay barab yu wuute lu mat 2 fukki yoon ak ñeent yàllaa ngi jàngale meññiit ni mu baaxe ci nit ak ni mu xéewalee. sunu borom sëmbërtël xéewalam ci jaamam ñi pour nit ñi mën a wér, pour doomu aadama mën a dund, pour doomu aadama mën a am jàmm. wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasiir. yàlla ne lu leen dal yéen a ko teg seen bopp te teewut baal naa leen lu bari nag. kon nit lépp lu koy tiis ci àdduna mbaa lu ko dal na xool boppam mais du yàlla. ndax bëggula yàlla bëgg ak jariñ gum lay jariñ ak gënale gum la gënale ci lu dul dara moo tax mu bind la. wala xad karamna bani aadam. sunu borom dafa teral doomu aadama moo tax lu dal nit rek na nit xool bu dee lu baaxul la na xool boppam. tawat yi ngay seen ci àdduna yëpp ak garawalee musiba yëpp loxol doomu aadama la moo ko sabab. waaye yoon mu jaar ba sabab mën naa jaar yeneen yoon def luy jariñ lool. ngànnaay yi ñu liggéey tey buñ ko jëmewoon ci luy jariñ nit ñi kon ñu bari dana toxoo ci àdduna. kon li jiitu ci faj nit mooy meññeet. xob baax na, reen baax na, xas baax na, waaye meññit ko gën parce que meññit yooyu ñoo togg ba mu ñor mu génn muy meññeet. kon doomu aadama su bëggee wér nay dunde meññit te di ko fajoo. tawat boo seen ci àdduna tey rek meññit mën na ko faj ak tawat ba nu mu mën a mel. kon bi ñu tax a jug tey muy cancer ma bëgg a xamle ci ne ci xam-xam li koy faj ci meññit ëpp na 100. te meññit dong nga ko mën a faj nag. ak cancer bu mu mën a doon muy canceru der, muy canceru deret, muy canceru organe benn ci organe yi moo xam foie bi la, moo xam xol maanaam moo xam res wi la, moo xam xol bi la, moo xam gàddaam bi la liquide pancréas, moo xam canceru prostate la, moo xam canceru colon la, moo xam canceru yax la, moo xam canceru sein de deret wala canceru ween.
wala canceru cër bu mën a doon soo bëggee mu wér da ngay dellu ci meññit jërul jël benn garab bu doomu aadama di togg di ko dugal ci ay laboratoire ak di ci def ay chimique bi nga koy créer du woon pour lekk, pour liggéey courant, pour liggéey ay ngànnaay wala yeneen, wala liggéey ay jumtukaay yu ñu mën a yokke xam-xam yu ñu gën a mën a organiser adduna, waaye du woon pour lekk. bëgg a yàq nit ñi moo tax ñu dugal ko ci faj bi. waaye Ibnu Hiyaan bi muy créé moom chimique, ndax moo ko fi créé moo ko fi indi ci histoire ba histoire daj. Ibnu Hiyaan moo créé al kimia muy chimique, ñu gën koo xamee ci produit chimique yi nekk ci garab yi ñuy faje. du woon pour dugal ko ci yaram doomu aadama, déedéet, pour gën a mën a gëstu xam-xam. moo tax ne boo demee bokk na ci ngànnaay yi gën a bon ci ngànnaay yi adduna yi mooy ngànnaay yi nga xam ne chimique lañ ko liggéey muy kimia. gis ngeen ñu ko dóoree ci Syrie ci ay jamono, mooy loo xam ne moom pexe amu ci, mooy ngànnaay bi gën a bon ba dañ koo tere, ba sax réew yu bari bu ñu ko amee dañ koy nangu yàqu ko. loolu moo taxoon international bi mu bëggee réew yu mag yëpp booloo bombardé Syrie, loolu moo taxoon mujjuñ ko bombardé. ndax lan? dafa nangoo reculer ci ngànnaay chimique yooyu mu yoroon, parce que ngànnaay la boo xam ne baaxul, posan la boo xam ne pexe amu ci. kon bu ñu koy liggéey pour yooyu la ak yeneen axraat, yeneen jumtukaay, mais du pour nit lekk ko. ni adduna yi doxee nag ci wàllu économie mondiale ak rayante bi am ci biir ci adduna ak ci réew yi ni ñu tëddee ak mafia yi fi nekk dans le monde entier, ak ni muy doxee moo indi ñu dem ba ak faj mu mujj mii nga xam ne mooy fajum tubaab bi, mooy faj ñu mujj ci faj. ñu bari dañuy jàpp ne fajum kër docteur mooy faj mu yàgg, déedéet. at tibbul jadid buñ ko waxee mooy fajum kër docteur, mooy faj bi mujj, yàggu fi. waaw yàggu fi de. fajum kër docteur mii ci àdduna tey, hôpital yu bari yi ngeen di seen yëpp dans le monde entier nekkul lu yàgg, dañ ko fee indi, mooy faj mi fi mujj. faj mu baax mi moo fi nekkoon at tibbul asil. original faj buñ ko waxee mooy faj ma nga xam ne dafa yemoon rek ci gàncax naturel, ci meññit naturel. léegi nag faj mujj mii nag moo fi indi ñu dugal chimique bi ci li ñu fajoo, muy rey nit ñi. parce que gis nañu ne cancer ñi ëpp ñi ciy faatu buñ doon téeméer 80% yi daanaka produit chimique bi moo leen di rey, mais du feebaru cancer bi. ndax cancer yàgg na fi. donc yàlla ni mu bind doomu aadama, ni mu compliqué ak ni mu sensible, bu amee benn défaut rek yaram mi day organisé wu jël défaut boobu am kal ko fenn, ñu tudd ko cancer, mu dajaloo fenn. loolu ci système mu yaram yi, ci organisme yaram yi noonu la ko yàlla bindi. doomu aadama defalu ko boppam. saa bu jafe-jafe amee rek deret jooju day dajaloo fenn, damul xam nekk fenn ngir bañ a tasaaroo ci yaram wi. peppi deret yu weex yi ñoo koy puus mu dajaloo fenn, moo xam ci canceru benn wala canceru foie wala canceru cœur wala canceru benn ci organe yi wala ci deret wala yu mel noonu. saa bu amee jafe-jafe rek day dajaloo ci benn barab ngir bañ a lor wane yeneen organe ci yaram bi. yàlla dajale ko foofu ci système bi ni muy doxe. chimique bi ñu jël nag moo ko tasaare ci yaramu doomu aadama yi, mais suñ ko bàyyi woon du tasaaroo. soo jëlee gàncax yu baax yi di ko lekk nag, dafay liggéey ay anticorps yoo xam dafay liggéey ci yaram yi ay défense yoo xam dañuy taxaw dem xeex ak moom, fekk ko fa deret ja nekk fa mu dajaloo, ñu xeex ak moom foofa rey ko fa ba du génn yaram bi. loolu moo doonoon fajum cancer ca ba aadama wàccee ci kaw suuf ba fii ñu ba keroog ñuy door indi faj mu mujj mi yi nga xam ne baaxul di ci rey nit ñi dans le monde entier. waaye nit saa bu amee cancer rek day dajaloo fenn ci yaram yi. loolu organisme yaram yi noonu la ko yàlla liggéeyee. ab tubaab defu ko, nit ku ñuul defu ko, ku baax defu ko, ku bon defu ko. yàlla liggéeyee noonu doomu aadama, moo liggéeyee noonu mbindeefam, muy ci nit ñi muy ci jur gi. saa bu sa yaram amee jafe-jafe boo xam ne mën na indi cancer, deret ji day gaaw dajaloo fenn. loolu sa système mu yaram woowa yàlla bind ko noonu ci kàttanam ak xéewalam moo ko dajale foofu ngir bañ mu tasaaroo ci yaram wi. su boobaa nag xam-xam daal di dikk. yàlla na demal lekk gàncax, nga dem jël gàncax yi lekk ko, mu liggéey ci sa yaram ne ci sa deret, liggéey ay hormones yoo xam dañu mën a liggéey ay virus yu dëgër yu am doole
deret ji daal di am ay fepp yu weex ni ñu dammul xam bayda lañ ko mën a tuddee dem fekk foofu cancer bi nekk ñu éliminer ko mu seey rey secteur yi cancer boobu. waaye bis boo jëlee loo xam ne tooke la chimique la fa cancer bi dajale woon lay dem tas ko ci yaram mu tàmbalee tas ñu ne cancer dafa tasaaroo ci yaram bi muy canceru wextan canceru gàddaam canceru colon canceru prostate canceru verte ovaire yi dal jigéen ñi canceru der canceru deret yëpp mi ngi tàmbalee tasaaroo ci saa boo jëlee loo xam ne posen la chimique nit du ko lekk bañ koy dugal ci yaramu nit loolu dañ ko war a xoolaat ba àdduna sosoo ba tey nit du ci faju waaw nit du faju ci loolu. kon noonu ci kàttanu sunu borom googu nga xam ne moom la def kii maanaam googu mu wane ci lim bind ba saa bu sa deret amee jafe-jafe wala sa yaram am jafe-jafe feebar bi dem dajaloo fen loolu yàllaa ko def ngir day bañ mu lor yeneen parti yi ci yaram wi loolu rek lay bañ noonu la ko yàlla bindee dëpp ñuy jàng faj ci àddina bi aadama wàccee ba fii noonu la mel ak feebar bu mën a doon rawat na cancer day dajaloo fenn ci yaram wi ngir bañ a lor yeneen parti yi soo dundee dund bu baax nag mu fekk foofa yaram yi liggéey ay liggéeyam yoo xam ne dafay dem fekk foofa tawat si nekk secteur yooyu xalaayaa yooyu mu xeex ak ñoom rey leen nga daal di wér ñu ne di wér la wala ci baaxuk su borom wala ndimbalam yaram wi di dox ba am kattanu deret yi am kattanu mën a xeex ak tawat soosu moom tamit ba rey ko waaye ñiy faatu ci cancer ñëpp buñ leen xoolee 80% yi garab yi leen di jox moo leen di rey waaye du jëmi feebar bi loolu 2024 bii rek ci àdduna bi ni mu tëddee ci réew yu mag yi génn nañ ci yu baree bari yu mel noonu di jàngale ne li ëpp ci liy rey nit ñi ci wàllu cancer du jëmi feebar bi waaw parce que tawat bala nga ko mën a faj day fekk nga liggéey lu mën a doxal secteur yi yëpp waaye benn cellule rek la garab yi tubaab yi di topp te loolu mënut a wéral nit kenn du ci wér moo tax ay feebar ñi yoo xam ne fu ngeen gis ko faju taxawal yëkkati sa loxo feebaru jabet ñu ne la kii kat hôpital ko faj ba mu wér ci ay pikiir wala ay doom wala dañ ko nangam doo ko gis ku ko gis na ko indi feebaru tension ku ngeen gis ko ci wéragun na ko indi feebaru cancer ñu ne kii kat dafa amee cancer ñu ne dañ koo faj ci piqûre wala ay doom wala ab sirop bu mu naan wala ay doom yu ñu ko jox anamo feebaru estomac bi gën a yomb a faj wala ulcère wala reflux gastrique wala hernie hiatale wala gastrophéa yii ñu dégg yëpp kooku kan moo gis ko ci faju canceru yax kan moo gis ko ci faju canceru prostate kan moo gis ko ci faju yooyu yëpp dañ koy opérer mais opérer bi taxul mu wér day dellusi fibrome yii dal jigéen ñi wala kyste yii ñuy wax dañ koy opérer mais day ñëwaat mooy ma ne fajuñ ko parce que doom jàngoro mënu su ko opérer li màgg ba rëy la ñu opérer dindi ko waaye jëmmi doomi jàngoro moom opérer dindi ko moo tax yooyu yëpp da ngay ko opérer ñaata jigéen ñoo opérer fibrome mu dellusi ñaata jigéen ñoo opérer kyste mu dellusi ñaata góoru opéré prostate mu dellusi kon loolu du solution bi varicocèle bii ñuy wax ñaataa ko opéré te taxul mu wér taxul da ngay saafara loolu saafara wu ko de mu ne ko wax mu leer mën nañoo def analyse wër dëkk bi yëpp ñu recherche ñu xool nit ñi ñu opéré varicocèle ñëpp kenn ci amul résultat ñi opéré prostate ñëpp dañuy ñu opéré fibrome ñëpp day dellusi ñu opéré kis ki ñëpp day dellusi mais nag kon nag dañuy continuer ci noonu rek di dem Sénégal daal ci loolu lay continuer wala adduna bi sax laay wax Sénégal am ñoo ko wax waaye kon adduna bi dañuy continuer ci loolu rek nit ñi dundu ci loolu nga xam loo xam ne amul solution te duñ ci indi benn solution crise yi ñuy wax yëpp kan moo ci wér nee na kon dañuy toog noonu rek te mën a bu njëkk da daan wér te jamono ji ñu wér ci loolu ñëpp ci gàncax lañu fajoo te fajoo gàncax nag
muy xas muy ren muy xob fajoo meññite ku gën ndax yàlla moom meññit la fawris ndax meññit mooy lu togg ba ñor te ñor gim ñor dafa ñor ci cosaan usuliyan dafa ñor ci cosaan ni mu leen ko mën a misaal mooy bànneex boo xam ne nit a ko créé ak bànneex boo xam ne suñu borom a ko bind ni nga xamee doomu aadama mënut a àgg ci xam-xam ba liggéey nit liggéey ci misaal liggéey jigéen amul noonu mu wuuteeg lépp leneen lu doomu aadama def meññi di nooñu la ñu wuuteeg bépp garab bu doomu aadama liggéey ci loxol boppam nga xam ne moo ko créé ci ay machine wala ay produit ba teg ko noonu la meññit yi suñu borom bind wuuteeg lépp loo gis ci àddina waaw boo dee xesen nga wokkatu boobu nga wokkatu mu seral xesen bi amul lu ko mën a wut noonu mu naturel nga xëy noonu la ko yàlla def boo xasenee nga wokkatu mu sedd soo maree nga naan mar wi deñ soo xiifee nga lekk xiif ga deñ loolu yàlla bind noonu ci xereñam amul li nga xam ne amul lenn lu ko mën a wuuti ci àddina noonu la meññi ci mel ci faj ak dundal amul lu ko mën a wuutu amul leneen lu mel ni moom ndax lan dafa sotti bu sa yaram di xasan nga wokk mu deñ loolu dafa sotti yàlla ko bind ba mu nekk lu sotti yow def rek lan la sant waaw xool di gis ni mu wuuteeg sa bët am problème ñu defal la ay weer nga ciy xool wala ñu wuute la benn machine boo xam ci lay gisee ni mu wuuteeg xool naturel noonu la fajoo ci gàncax yi meññ di wuuteeg bépp garab boo xam doomu aadama ko créé ci àddina noonu lañu wuutee meññit yi yàlla da cee taxawul yàlla mi bind te xam yonenteem bi mu yónni muy jàngale xam-xam ay waxam waxi yàlla ak yonente bi bokkut ak waxi keneen ku mën a wax la ñuy wax dañ koy natt bu dëppoog li alquran di jàngale dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu apprécier ñu jël ko su wuuteeg moom ñu dàq ko ak koo mën a doon moo tax lu waaye di wax rek fexeel ba li ngay wax mu dëppoog li alquran di jàngale wala mu dëppoog njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko mooy say wax dañ koy sànni loolu moom nit a ci war a am fulla nit nag doo nekk nit ba noppi xam ne yàllaa la moom moo la sàkk bind la indi la fi jàngale nangam kaneen ni yow ni nit ñëw naan la wax la leneen lu wuuteeg loolu ngay jàpp loolu kan moo koy def kañ la doomu aadama àgg ci dooyee di lu toll ni yàlla mi la bind moom la bind suuf si ngay taxaw bind asamaan si la tiim bind jaww ji la wër bind penku bind sow bind ndeyjoor bind càmmooñ bind la yow bind ngay noyyi bind la jox la ay cër yoo xam ne dara mënu ko wotti jàngale nangam ba noppi nag kaneen ni yow ñëw wax la leneen ngay gëm loolu nan la ko nit di doomu aadama nan lay doy dee ba àgg foofu waaw nan la ko nit di doy dee te sallallahu alayhi wa sallam wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illa wahyun yuuhaa moom lu mu wax rek dëgg la moom ay waxam lépp la ñuy jël keneen ku mën a doon na say wax duñ jël lépp dañuy xool la ci dëppoo xam-xam ñu jël ko la ci dëppoo xam-xam ñu delloo la léegi bu fekkee nit ki dafa amee feebaru cancer nag bëgg mu wér dafay dellu ci gàncax yi bu ci delloo day wér waaye gàncax yooyu rawatina meññiit ya su dama meññiit yi lay jëfandikoo su bëggee wér na dem di jëfandikoo meññiit su ko jëfandikoo day wér ndax loolu rek la yàlla bind bi mu bindee sabab tawat mooy sabab dafa bind garab mooy sabab wérus tawat soosu waaye keneen ku la xam na koo mën a faj ci lu dul gàncax wala meññiit dalay nax économie rek ñëpp xam nañ économie bi ni muy doxee ci àdduna organes yi fi nekk yëpp ku ne di dox ci sa intérêt bopp ngir mën a am alal ak réew yi ni ñu tëdd nit su bëggee wér day génn ci loolu dellu ci li yàlla jàngale li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale tawat yëpp ay wér amul tawat bu dul wér amul tawat bu amul garab loolu pour mu leer nit day am gëm-gëm bu mu gëm yàlla mi ko bind xanaa lu mën a xew ak loo mën a gëm war ngaa gëm ne yàlla la bind yàlla moom nag bu jàngalee la mu jàngale mooy dëgg leneen lu waaye jàngale lu dul yàlla jàngale sa waxi boppa seetal foo ko dugal waaye doo ko dugal ci jaam yàlla yi moom ndax yàlla jaam ñoom yàlla leen moom kenn moomu leen
fi yàlla moom lépp lu ko ci neex lay dogal kon nag nit foofu la war a tege kon cancer yi ñu wax yépp ci àddina ak xeetu cancer bu mën a doon lim naa ko sànq cancer ay xeet la laaj mi képp laaj képp gis nañ ci gëstu yi ne fukki xeeti cancer ak ñeent yu bokkul laaj mën na ko faj loolu lu leer la mais lan moo tax dugaluñ ko ci hôpital yi ci àdduna bi pour ñu nit ñi mën a wér ña yor wàllu garab yi di ko liggéey ñoo du nangu loolu parce que comme waa seen économie day taxaw lii rek la batan seen mii nga xam ne mën na bokk ci yi mën a tax cancer du am lan moo tax dugaluñ ko ci dund gi naturel lan moo tax dugaluñ ko ci garab yi faj lu tax ñay liggéey garab yi nga xam ne ñooy organes yu mag yi gën a mag ci àddina di ay boroomi milliards dollars ñooy bañ loolu ndax boo kon seen économie day taxaw suñ réew yi sax ñu xamul loolu suñ réew yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ay réew la ñu ndaw ndawaan ñi fi ne di ay docteur di faj sax aggun foofu ci xam ñoom daanaka dañ leen di digal rek def leen nangam ñuy def dañ leen ay jàngal lañ leen jàngal la ñuy def waaye aggun sax ci xam loolu daanaka ndax nit li nga ko nàmpatal rek la xam ginnaaw yaa jël sa xam-xam nàmpatal ko ci ñun bu ñu jàng xam-xam bi yàlla jàngale la ñuy jàng bi yonent bi jàngale la ñuy jàng waaye du juñu ko xam ne moo ñëw fi indi ay waxi boppam rek daan la koy jox nga jàpp ne yaa ci nekk fekk na waxi jàmbur doo nga sukkandiku saa boo fi bàyyee waxi yàlla ak yonent bi nag loo fi mën a sukkandikoo waxi nit la comme yow waaye du waxi yàlla moom moo tax xeeti cancer yooyu yëpp muy deret muy cancer yu yax muy cancer benn ci organes yi ma tuddoon sànq muy foie muy cœur muy pancréas xeet yooyu yëpp muy cancer bu aju ci benn ci yi daw ci yaram doomu aadama soo bëggee mu wér dama wuti gàncax te gàncax googu la ci gën mooy la ñuy tuddee meññit ma la nga xam ne garab bi da koo togg ba mu ñor ci coobalal sunu borom nga jëfandikoo ko boo koy jëfandikoo da ngay wér lii rek la sunu borom wax na ci alxuraan ñaar fukki barab ak ñeent ci wàllu meññit yi su ma ko bëggee tudd dafay day yàgg waaw ñaar fukki barab ak ñeent ci alxuraan yoo xam ne sunu borom mi ngi jàngale meññit di wax njariñ ñi am waaw li yakulu min chamari wa ma xamilu aydihim afala yaskuruun yàlla di tudd mu ne xool leen meññit yi ma leen defal ngeen man koo jëfandikoo lu tax du ngeen ma sant ci loolu effort bi meññit yi mu bind muy dundal nit te di ko faj yàlla tudd ko mu ne ndax xañ na ko ndax loolu wër leen a doy ci ngeen di ma sant ndax mbaax googu mu def te dara waru ko ci nag da koo neex rek wala xad axasna ala firxawna bi sinin wa naxshin min alchamaraati laxallahum yadakkaruun gis nga bi mu meree firxawna ak ñamu àndal dafa garab yi doon meññ yépp suñu borom da ko kuppi ngir mbugala leen ko kon gis ne wàññi ko meññit ci am réew wala yu mel noonu mbugal la waaw ba mu bëggee ñu dellu si jaamu yàlla ak wéetal ko waa kër Firawna bañ yàlla lam leen nattoo mooy daa fexe ba dara meññut moo tax li gën a gaaw ci daaneel am réew mooy dara bañ a meññ li gën a gaaw ci yëkkati am réew mooy meññi di mën a am kon nañu góorgóorlu ci loolu ci wàllu gàncax réew balaa mën a avancer day fekk lépp lu nit ñuy dunde mu am ca réew ma ñu di ko bay di ko dund waaye jëggaani moom yuru am réew waaw te lépp yàlla nga koy traité di ko jàngale su bëggee yëkkati aw xeet sax des day tudd meññit su leen bëggee daaneel tudd aw meññit tudd meññit ne dindi naa ko dama ko dindi waaw wala xad axasnaa aala firawna bi siniina wa naxshin mina samaraati lu ko war a mu ne laxallahum yadakkaruun ba ma bëggee ñu fàttaliku ne man maay yàlla garab yi doon meññ yépp dama ko dindi dama ko wàññi ba mu des lu néew gis nga ko sax ca sóotu Kahfi ñaari waay ya ñu borom làkk ba wa kaana lahu samarun fa xaala li saahibi wa huwa yuhaawiru ba mu werenteeg moroomam ma sax di ko wane ko di puuk réew yàlla lam njëkk def mooy tool ba la fa doon meññ lépp suñu borom dindi ko mu torox mu ñàkk wa min asamaraati naxiili wal axnaabi tattaxisan minu sakaran wa risqan xasanan inna fi dalika la ayat li xawmi yaqiluun la ayatan li xawmi yaqiluun yàlla ñu tudd effort yi mu def ci meññit ak ñi mu ko defal ak li meññit di jariñ ci doomu aadama muy ay aaya yu leer
mën naa ko topp ba mu ñaar fukki aaya ak ñeent yàlla di jàngale meññeet yi garab yi ñu ñoree ci garab yi ak li muy faj yunbitu lakum bihi sharha wa saytuuna wa naqla wal ahnaaba wa min kulli chamaraati inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkaruun muy tudd raisin ma ngay tudd tàndarma ma ngay tudd yu bëri pour yi nit mën a jëfandikoo pour mën a dund ci àdduna dund bu naturel ngir nit bu tawatee man caa faju man caa wére yàlla di tudd xéewalam yooyu ak ngëneelam yooyu mu sëmbërtal doomu aadama sotti ko ci kawam ba mu wër ko ci wet yëpp ba àgg ci mu wax ne wa in taxudoo ni'matallahi laa tuhsuuhaa doomu aadama mel loolu daa ëmb di seeti laneen lu nit def nag problème daal di dikk waaw yéen wa huwa allazii anzala mina samaa'i maa'an fa axrajnaa bihi nabaata kulli shay yàlla nee na kaw suuf si def naa fi bépp xeetu gàncax la fi def kulla shay waaw nabaata kulli shay la yàlla def ci kaw suuf si bépp xeetu gàncax fa axrajnaa minhu xadiran nuxriju minhu habban mutaraakiban ila axiril aaya yooyu ëpp na ñaar fukki aaya ak ñeent sunu borom mi ngi jàngale wàllu gàncax ak meññit yi ilayhi yuradu il musaaha wa ma taxruju min chamaratin min akmaamiha la yàlla jàngale ilayhi yuradu il musaaha wa ma taxruju min chamaratin min akmaamiha meññit gis nga ko waaw alam tara anna allaha ansala min alsamaai maan fa axrajna bihi samaratin muxtalifan alwaanuha wa min aljibali jududun biidun wa xumrun muxtalifun alwaanuha wa xarabiibu suudun gis nga ko ñaata yoon la yàlla di tudd meññit yim defal nit pour mën cee dund pour mu mën a wér kenn xamul nu mu toll waaw ba gis nga sax Ibrahim ba muy ñaan ca Màkka te gis nga fii gis nga lam ñaan wàllu wërsëg wàllu meññit suñu borom indi ko fi waaw wa iz qaala Ibrahim rabbi ij'al haazaa baladan aaminan warzuq ahlahu mina samaraati yàlla defal ñu meññit fii ndax xur yu ma dëkk du xur yu mën a bay tey lépp luy ñor Màkka lay ëpp yàlla di ko jàngale waaw gis nga ba mu tuddee yamb daal di tudd wàllu meññit ndax yamb lem googu muy créé bay mën a faj ci ay garab da koy jële ci ay gàncax suma kulli min kulli samaraati fasluki zubula rabbika zululan yaxruju min butuuna sharabun muxtalifun alwaanu fihi sifaa'un linnaasi meññit yëpp lem lañ wax ne moo ci du yàqu bu dee lem original la waaw yàlla tudd sax taw yi muy taw pour li tax muy taw pour meññit man am gàncax maanaam gàncax googu meññit mën caa tukkee bu nit mën a dunde waaye bu nit mën a fajoo wax wala si yursilu riyaaha busran bayna yaday rahmati xataa isaa axla saxaaban si xalan suqnaahu li baladin mayitin réew moo xam dafa bekk amutoon dara yàlla wàcce ab taw garab yi gàncax gi sax lépp naat ba ñëpp di ko gis nga bu nawet amee ni ko réew mi di yëge bu nawet manqué noonu nu ko raw la ko réew mi yëge te lépp nag mooy lan pour gàncax mën a sax meññit mën a am waaw moo tax sax gis nga àjjana la muy neex ba ko yàlla tudd da koo tudd ci wàllu meññit kon meññit yi moom ku ko fi bàyyi mënoo am lu ko gën waaw allahu li si xalaqa samawati wal ard wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum waaw min as-samaraati rizqan lakum waaw waxaana ci beneen aaya allazi ja'ala lakum al-arda firaasan wa shamaa binaan wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum encore beneen yoon waaw mu ñëwaat ci yeneen aaya ne wa huwa allazi madal ard wa ja'ala fiha rawaasiya wa anhaaran wa min kulli samaraati ja'ala fiha zawjan isnayn yuxsi laylan nahaara inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun
huwa lasi maddal arda wa jaxala fiha rawasi wa anhaaran wa min kulli samarati. mais aay yi ëpp na ñaar fukki aay ak ñeent yàllaa ngi jàngale meññeet ñun ñu bàkko fi nag. kon ku bëgg a wér dama lañ koy teel a wax nga dem jëfandikoo gàncax. léegi nag ki amee cancer xeetu cancer bu mën a doon ci cancer yi, canceru der, canceru deret, canceru yax, canceru organes yi ñuy wax moo xam canceru ween la, canceru foie la, canceru cœur la, canceru pancréas la, canceru colon la, nga bëgg a wér programme bii ngay jël nga def ko soo bëggee wér. yàlla bindul kenn pour ray ko ci ay tawat wala mu teglee tawat ngir man laa rey, déedéet. suñu borom yërmande ëpp na loolu. yàlla néewul doole wala mu ragal nit bëgg koo rey tax mu teg ko tawat, déedéet. daf la teg tawat ngir nattu la, daf la teg tawat ngir jàngal la, daf la teg tawat pour xamal la loo xamutoon, pour xamal la xam-xam, xamal la yoon wi ngay jaar. laxa daxa naa lisaane fii kabadin la waxoon bi mu la bindee tegal ay coon daf laa jox ay moyen. alam najaxloo aynan wa lisaana wa safatain wa haddaynaahu najdayn. daf la jox xel, jox la ay bët, jox la ay loxo, jox la ay tànk, ay moyen yoo mën a jaar ba génn ci jafe-jafe yooyu. bépp moyen ne yàlla joxe na ko. léegi ki amee ci xeetu tawat yooyu benn bëgg mu wér nan lay def? dafay wut meññet yi may bëgg a wax. bi ci jiitu mooy almusamis. ak feebar bu cancer bu mën a doon nag du ma ko détaillé. cancer bu la mën a dal nii nga koy faje boo bëggee mu wér. wutal musamis mooy li ñu tudde abricot nga di ko jël ñaari doom suba ñaari doom ngoon. am na li ñu tudde kaki ab xeetu fruit la nga di ko jël doom suba doom ngoon. am na lu ñu tudde barxuux ci xeetu fruit la bokk. prince moom tamit day xonq, moom te boo ko mënee am nga di ko jël doom suba doom ngoon wala ñaari doom suba wala ñaari doom ngoon. yi ay xeeti fruit lañ loo xam ne amul benn xeetu cancer buñ mënta jànkuwanteel ci wàllu fruit. bokk na ca xeeti meññit yooyu ci lujum ki amee cancer war nay jël batanse bët bu set mu lekk benn batanse suba, su ngoonee mu lekk benn batanse, su ngoonee mu lekk benn. ak jël batanse boobu di ko fejarte di ko def ci ndox di saa bu maree naan ca ndox ma, bàyyi bépp xeetu ndox nag. nit tamit su bëggee wér ci xeetu feebar yi ak feebar bu mën a doon na feex ba ndox mi muy naan mu defar ko ci ndaa. parce que ndoxu ndaa rek wala ndox moo xam ne nekkul ci plastique, bépp ndox bu ne ci plastique amul oxygène. ndox bu ne ci ndaa wala bu ñu taataan fenn oxygène bi 200% la ci nit. doomu aadama da ko war di jël. kon li jiitu ci ni mooy mu fexe ba xam ndox mi mi naan ban xeetu ndox la ak ci ni mu koy naane. waaye suñu tuddi almaaul hayya ndox muy dund mooy ndox mu ne ci ndoxum taw mi direct nga xam ne koo taw direct. ndoxum taw mi maaul hayya la, ndox muy dund la, oxygène 100% la. ba gis mooy ndox moo xam ne dafa nekk ci ndaal ban wala xeet yooyu mooy ndox yi nga xam ne maaul hayya la. beneen xeetu ndox boo fi indi ndox mu dee la ko borom xam-xam moom la tudd ci xam-xam ndox mu dee maaul mayyit la. danga koy naan noonu rek amul lum lay apprécier. bu ci amee yeneen produit yu nag yu ca nekk loolu moom sama yoon nekku ci. waaye ku ne xam na ne produit yi ñuy def ci ndox moom mënut a jox nit ak wér loolu tamit pour mu leer. waaw waxoon naa ci beneen vidéo ci loolu ak kii Trump mu jofal nga xam ne da doon xeex filior bi ñuy def ci ndox mi ci biir Amérique. coow ya ca xew ku ne dégg na ko. bi mu xewee France la ca xew ku ne dégg na ko. ñun nag suñ réew yi moom mi ngi noonu. léegi kii bëgg wér ci cancer boobu fruit yooyu mu ko tudd moom lay jël. bu dee ci wàllu lujum yi lu mel ni batanse boobu fokk da ko war di jël. bokk na ci wàllu lujum yooyu naajo na koy fejarte ndax naajo dafay faj mbooleem xeeti tawat yi nëbbu yi nga xam ne mënuñu koo gis ak tawat yi nga xam ne dafa feeñ nga xam ne xam nañ ko. naajo da koy faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bëggoon ba al imam an-Nawawi nettal na ko ci téeréem ne sax buñ ko masaane invité fenn moom
bool bañ koy tegal bu ca naajo nekkee naajo ji moom lay topp daana wax sayyidatuna Aïcha saa bu ngeen toggee na naajo ji bari saa bu ngeen toggee na naajo ji bari. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci lu ñu solo daw jëfandiku lu bëri maanaam lu nag daa niiw ni waaye la muy niiw naajoo ci ëpp moom. Sëñ ba jaxte moo ko daan lakk di ko jox mu di ko jëfandikoo ak moom ak jëfandikoo li muy niiw naajo ju ñu lakk la daan jëfandikoo lu ci bari lu ci ëpp pour wan leen ahami bi mu am. salaahu salaam da daan boole ak tàndarma di wax ne ut fi u xaraarata xaasa bi xaasa xam nga tàndarma natiiram dafa tàng naajo natiiram dafa sedd loo tam il faut nit ñi xam gàncax yi seeni nature. mu ne nag jël naa natiirub lii di naajo nga xam dafa sedd faye ko natiirub lii di tàndarma nga xam dafa tàng. moo tax tàndarma képp ku amee tension wala nga amee tàngooru yaram boo koy lekk na nga ko néewal wala nga boole ko naajo nag moo xam da nga koo fejati def ko comme fruit moo xam da nga koo togg bu yam moo xam da nga koo lakk. ki amee cancer da ko war di jël dafay défense xeetu tawati cancer yooyu ci ko amut dafay liggéey ay cellules ay maanaam ay virus yoo xam ne dañuy dem fekk fa cellules cancer yi nekk ñu rey ko. kon nit ki amee cancer war na lekk naajo boobu benn la ñaar la ci lujum bi. beneen bi ci topp muy kaani xeeñ ki amee cancer da ko war di toj ci li muy lekk buy ndékki buy añ buy reer na ciy toj kaani xeeñ cosaan bi waxuma kaani xeeñ mujj yi kaani xeeñu cosaan nga xam ne doomu aadama këréewu fi la ko fekk mu di ko toj ci li muy lekk moom dafay rey bépp xeetu secteuru cancer ci yaramu nit moom kaani xeeñ te dafay liggéey jox yaram maanaam ay ferñeent yoo xam dafay mën a dundal yaram woowu. kaani xeeñ dafa am rawxaaniya boo xam dafay disponible cër yi pour ñu mën a màgg dafay disponible ci biir yaram mi da koy disponible pour mu mën a am maanaam énergie bu doy. énergie kaani dafay daanaka maanaam kaani mbirum suñu borom la moo xam ne lu kiimaan la ci xeex ak tawat yi nga xam ne tawati seetaan lañ ci yaramu nit ba ci xeeti tawat yi nga xam ne tawati seetaan la sax kaani da koy éliminer. même ki koy lekk ci am ki nga xam dafa tàyyel fu mu toll na koy jëfandikoo mu xool ba xam wala ki tàyyel ci jaamu yàlla nay jëfandikoo kaani xeeñ boobu dafay yëkkati maxanaw yu nit ki loo gis ci yan pour mu mën a am yaram yi mën a activer mu mën a sawar ci jaamu yàlla wala mën a sawar ci àdduna pour liggéey moom kaani xeeñ dafa am rawxaane bu koy may mu mën a génne lépp lu bokkul ci yaramu nit. dafay xeex bépp xeetu cancer buy ne ci nit moom kaani xeeñ boobu waaw dafay liggéey ay ferñeent yoo xam ne lay créer ci yaram yi ferñeent yooyu mën a def ci yaram mi liggéey boo xam ne day xeex ak cancer boobu ba rey ko nii waaw dafay dindi bépp lu cancer. kon amee cancer war na koy toj ci li muy lekk toj lu yam nag waxuma nag jël gu ëpp lu yam rek. ndax gàncax yi li ciy faj du bari waay bi la ca barkeel mooy mos donc ko mos danaa koy misaal ci lem ki ci lekk kuddu gu mag ki lekk kuddu gu ndaw ñoo yam la cay faj du bari waay bi gàncax yépp noonu la cay faj du moo tax lépp loo gis dafa digg dóomu salaay sama dafa wax ne maanaam xayrul umuuri awsatuha li baax lépp la ci gën mooy la ci yamamaay. kon ka amee ci wàllu lujum yooyu ka amee cancer ak cancer bu mën a doon war nay lekk kaani xeeñ. beneen bi ci des mooy ci wàllu xob yi lu mel ni laurier bii xobam dafa am ay xeet yu ci nekk yoo xam ne xeet yooyu dañuy xeex ak lépp luy xeetu cancer ci yaramu nit wala ci yaramu mbindeef. kon ka amee cancer war na wut xobi laurier day wut lu mel ni fukki xobi laurier ak ñaar mu togg ko ci bitéelu Evian yi baxal ko pendant 15 minutes xëy na comme ça di ko jël ñetti kaas yu ci bis bi kaas yu suba kaas yu ngoon kaas yu bëccëg kaas yu ngoon. rawat na ñi nga xam ne seen cancer dafa nekk ci seen colon wala jigéen ñi nga xam ne seen ovaire yi moo amee cancer wala seen butitu njurukaay kooku moom ci la gën a gaaw parce que cancer bi bu koy jël mënta augmenter mënta yokk fokk dafay wàcc. te laurier boobu ngay jël xobam yooyu dafa am ay xeet yu ci yàlla denc yoo xam ne bu ko nit kiy jël day fex ba yaram yi du am gaz yaram yi du mën a am benn gaz bu lu ci nar a créé wu gaz rek xobi laurier yooyu nga naan dafay dindi gaz boobu
moo tax bokk na ci gën a gaaw a wàcce gaasu biir wala biir yi nga xam ne dafay gonfale ñi koy jëfandikoo ñëpp xam nañ li ma wax ci loolu. ñi jëfandikoo xobu laurier yëpp moo xam bii ànd ak ataaya moo xam beneen façon koy jëfandikoo mën ngaa seeral sa bopp loolu. kon ki amee cancer war na jël fukki xob ak ñaar ci laurier baxal ko ci butéelifiant yi baxal ko ba mu ñor mu xëy ko am set di ko jël ñetti kaas yu ci bis bi. benn xeetu gaz buy créé ci yaram yi du am. ba noppi dem faj ko. bokk na ci nit ki war nay jël tàndarama bu tooy surtout tàndarama bi ñuy tuddee xajwa mooy bu ñuul bu mag bi kooku nit ki amee cancer lu mu gat-gat saa bu xëy war na cee jël juróom wala juróom-ñaar su ca boolee diwu olif nag mu gën a tee baax. dama leen wax traitement bi nga xam ne ki amee feebaru cancer te bëgg wér naturellement dellu ci na ko yàlla bindee woon bu ko defee day wér amut leneen lu koy teree wér ndax nii rek la ko xam-xam jàngalee amut leneen nii la ko yàlla jàngalee. ñu tekki ko ci mu gën a leer ci yéen meññet yi lii la ñuy jariñ kon ki ci bëgg a wér dellu ci na ko yàlla bind ak lu mën a mel bu ko defee nii day wér ndax leen lu koy teree amut sabab loon sabab bi koy dindee ngi nii lii rek la. suuf si daawoo soxla ndox bu tawee rek jenn waaw da nga xiif sabab la boo lekkee suur lekk gi mooy sababu si nga suur noonu la mel. kon daawoo bil ahsaabi daawoo mardaakum bil ahsaabi lañ jàngoon ci xam-xam bu sell ba mooy ku bëgg a wér na fajoo gàncax ku bëgg a dund gu baax na dunde gàncax amut la neen. waaw lii rek la kon tuddal na leen ci wàllu furu yi tuddal na leen ci wàllu gàncax ma ñëw nag ci wàllu naan yi nga xam ne nit mën na koo jëfandikoo mu éliminer cancer wala mu dox sa diggante cancer. ba ca jiitu mooy café su ma nee café nag waxuma café xew yi waxuma café mbedd yi déedéet ci bëgg a faju ci café ci wàllu cancer da koy defaral boppam na jënd doomi café rawat na café gi ñu tudde café Santos mu tànn ko ba mu set mu jëri ko ba poussière bi yëpp dañ mu soq ko mooy mu def ko ci ndox sebet ko ba mu set mu xent ba mu set mu weer ba mu wow mu saaf ko saaf bu ñor dëbbal ko boppam wala mu dëbbul ko dëbb bu baax bu ciy segg tamit lam cay segg bis bi bu mu ci weesu ñetti kaas ndax kaas café boo jël ci wàllu xaatu xeet kaas boobu am na 92 milligrammes caféine kon bu ci weesu ñetti kaas ndax nit wërta weesu ci caféine ci bis bi 300 milligrammes wuru ko weesu ci caféine te kaas café boo jël am na 92 milligrammes kon bu ci weesu ñetti kaas waaye segg bi tamit faawu day saf café boo koy suukar tamit suukar si daa war a damm dégg rek nag damm dégg su ma nee ñàkk suukar sax moo gën gis nga café googu lu ko gën ci jigéen ñi amut rawat na jigéen guy door a am doom ñu bañ benn feebar ndax barawaana jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca tànk yu metti barawaana jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca ngandam biir li may wax lu ma xam la barawaana jigéen gu am doom ba noppi jëlee ca feebar yu kenn mënta faj mu naan day crise ñi naan dafa amee rabak fekk na dara jeexitalu feebar yu dal jigéen dafa bari ci bu amee doom ba noppi su bañee lool nag nay naan café googu kaas suba bëccëg ngoon kaas yi ñuy naan café boo defaree café gi ci façon boobu bu fekkee yàlla amugo woon cancer ween doo ko am su amugo woon canceru foie doo ko am su amugo woon canceru cœur doo ko am bu dee góor ñi boo amutoon canceru prostate doo ko am te ki amee cancer yooyu ba noppi di jëfandikoo café ci anam googu cancer boobu mën naa wér 100% mooy ci kaw anam ji rek waxuñu ne café day faj cancer rek nag wala day dox si dañ ne cancer nga dem ci xew yi wala ci mbedd mi café goo jot naan waxuma café googu de ci nii ñu ko jàngalee ci xam-xam mooy nga jënd doomi café rawat na boo amee café Santos gi nga jëri ko ba mu set tànn ba mu set nga soq ko weer ko ba mu wow nga saaf ko saaf bu ñor segg ko mu saf café waxuma café gu xormet café boo ko segg daa war a saf café nga xam ne nga koy gu xam ne lii café la waaye di naan café doo xam ne ndox ngay naan doo xam si xaw ngay naan doo xam am xay ngay naan déedéet dafa war a saf café te suukar sa damm digg te bu ci weesu ñetti kaas loolu ci biir atum 2024 ak at yi ko jiitu yëpp man gis naa ci ñeenti xeeti gëstu yu docteur def ci àdduna muy lu wér
ne day dox diggante nit ki ak canceru veine, canceru foie, canceru cœur, canceru prostate. waxuma nag la ci xam-xam saxaloon te njëlbeen moom loolu mu waxaale wu ma waaye ci xam-xam yu mujj yi rek saxal na loolu te lu ko jiitu xam-xam ya ko jiitu woon ay boroomi xam-xam indi jàngale woon ko ndax jëkk nii rek lañ ko jàngale woon. kon ci wàllu ndox yi liquide boobu da koy faj waaye café kenn bu ci weesu ñetti kaas parce que nit warut a weesu ci caféine dosage su caféine 300 milligrammes par jour nit du ko ci weesu bu ko ci weesu rek mën na indil boppam jafe-jafe xol mën na indi boppam jafe-jafe colopathie mën na indi jafe-jafe boppam yeneen xeeti yëg-yëg yoo xam ne dafay sensible ci moom te fekk ne caféine bopp ko indi parce que caféine boppee ci yaram dafay indi li ñu tuddee tasarrux fil xol bi dafay baatare bu gaaw wala mu indi nit ki mer mu metti muy mer di naqari deret ñu jàpp ne lu ne la fekk na café gi mi naan moo bari parce que caféine bi fa ëpp caféine boobu am na ci café am na ci ataaya ci guro nag la ëppee am na ci jinjeer am na ci yeneen ak yeneen mais yooyu di quantité bi ñu ko am bëriwul mais bi am ci guro moom moo ëpp foofu tamit nag ci mag ñi def ndànk ba bu ñu lekk guro ñu bañ caa lekk lu bëri parce que dafa bari caféine baax na ci nit mais bu ëppee baaxul dafay gaaw a jeexal ci sëru bi ci yóor gi kon ci wàllu ndox yooyu loolu bokk na ci beneen bi topp ci wàllu ndox yooyu mooy buy nga wut buy rek buy simple nga jàmb ba mu far nga naan kaas suba kaas ngoon amul doole dara nag amul suukar amul dara bokk na ci liquide yooyu daqaar menn nga jënd ko ju bees nga jàmb sa kaas ba mu far benn kaas nga naan suba naan ngoon moom nag bu dee daqaar am jurul naan ba bu set saa boo naanee ñaari bis mën ngaa jëlal bis waaw bokk na ci ndox liquide yiy faj yiy dox diggante ak xeetu feebaru cancer dama tudd cancer rek mais yeneen xeeti feebar yu bari mën nañ ko faj waaye tey cancer bi la nii waaw bokk na ci xeeti liy faj cancer mooy jus raisin xam ne da nga koo jàmb naturel jël sa doomi raisin rek defar ko sa si naan fi saas sans dolli dara da koy faj kon yii ma tudd yëpp ki bëgg a wér ci cancer bu ko defee dara mënut a teem mu wér ndax lii rek mooy xam-xam amul la neen waaw ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex waaye daal ki amee cancer te bëgg a wér yoon yi ñu ko wax nii ak xeetu cancer ba nu mën a doon ak luñ la mën a àppal ay phase terminale ak da nga àgg foo xam ne sayeek loolu seeni wax la ñoom du waxee yàlla du waxee yonente bi lu dul waxee yàlla ak waxee yonente bi nag doy na ci ak wuti pexe bu foofa kullu si xilmin alim feebar boo mën a am ci cancer ñu naan la dafa àgg ci terminal ak àgg na foo xam ne moom appal ay fan ak juróom-benn fan ak juróom-ñaari fan ak weer ak semaine ak ay at ak yooyu ay wax la rek boo jëfandikoo gàncax yi dara mënta tee nga wér phase terminale mu de nit ñi féegi mi ngi dund di noyyi ak dundam mën naa continuer ci bu jëfandikoo xam-xam lu dul coobale sunu borom loo xam dafa agsi nit ki ab dig bu jot moom kenn amu ci pexe ndax maa tas dox min ummatin ajalaha wa maa yastaaxiroon la yàlla jàngale benn nation benn xeet du weesu fi nga war a yem wala ngay dee tasee dee jotut wala ngay effacé wu sa effacé jotut wala ñu waaqirallahu nafsan isaa jaa ajaluha lu dul lool rek doomu aadama mën naa continuer di dund ak feebar bu nu mën a doon li leen indiwoon pour jàngale ko ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen in uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah maa ngi dellu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci suñu continent Afrique def ko ci àdduna bépp suñu borom fajal ñu aajo yi wéralal ñu tawaat yi gën ñoo xeetal ci lépp luy jariñ doomu aadama waaye lépp luy tax nit ki gën a jëm ci boroomam waaye lépp luy tax nit ki mën a sori lépp lu koy yàqal mbaa lu koy lor ñu ko ñaan suñu borom ci mbaaxam ci ngëneelam ci tawféexam ci yaatal gu mu yaatal lépp ngir nit mën a jariñoo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu